أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dellusiwaat nañ ci seen daara ji tudd liggéeyal Cheikh Ibra TV di ci ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Ahmadou Dame Sylla ma fas yéene ci liggéeyal sama wasila di sama lépp muy Cheikh Ibrahima Fall Abou Rijaalullahi ci toolu bi yàlla bii di toolub suñ borom subhaanahu wa taala bi nga xam ne mooy salaatu ala nabi. mbokk yi aaya bi fas yéene nañ fu ñu defee rek am njàngale indi ko muy inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. suñ borom bi subhanahu wa taala moo waxal boppam ne képp koo xam ne rek yàlla dogal na moom ak i malaayikaam ñi ngi julli ci rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. kon yàlla nee na nag ñun ñi nga xam ne gëm nañ nañu julli ci moom rasulullahi di sëlmal. kon mbokk yi loolu ndigalul yàlla subhanahu wa taala. mbokk yi waxtu yi may waxe ak yéen képp koo xam ne rek yàlla suñ borom subhanahu wa taala dogal na waxtu wi ñu toog nga ne sallallahu ala muhammad wala salaatu goo man di def jàppal ne waxtu woowa suñ borom mu koy defandoog yow. kon jaamu yàlla gi rek mooy jaamu yàlla gi nga xam ne wax nañ ne képp koy def ñaa ngi koy defandoog yàlla suñ borom subhanahu wa taala muy rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma. ndax mbokk yi ñun ñooy tàyyi ak a sonn suñ borom subhanahu wa taala bindee fi nag bokkut ak ñun dara. moom suñ borom subhanahu wa taala du tàyyi te du sonn. waxtu wu ne yàlla mi ngi dolli rasulullah alayhi salaatu wasalaam ay xéewal di yokk ay darajaam di ko digal malaaka yi subhanahu wa taala. kon mbokk yi loolu ma wax lu wér la mooy nan jàpp ne suñ borom subhanahu wa taala moom waxtu wi ñu toll sooy julli ci yonent bi yaa ngi koy defandoog moom. xëy na nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ji yàlla ci yonent bi ak ñun suñu julli bokkut waaye nag teewul daal man nga xam ne daal maa yàlla ñu ngi defandoo jënd jëf. kon waxoon naa ko fii ci waxtaan yi njëkk man def mooy ka ñëwoon ci nitu yàlla ga di ko laaj ndax ci àjjana wala waa sawar mu ne ko daal képp koo xam ne yaa ngi jël julli ci yoon sansalam di ko def foo toll moom man ngaa kitaabu ne man ci waa àjjana la bokk. waaye ku ko def sak texe moom leeragut ak loo mën di jëf. ndax yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntu bi yàlla mooy buntam. atiixoon laa wa atiixoon rasul moo tax yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moom yàgg nañoo wax ci boppam ak ku julli ci man lan ngay amee. waa mbokki taalibe yi hadis bi waxoon naa ko fi. wa fi riwayati wa man salla alayya alfan zahamat katifuhu katifi ala babil janna. mu ne képp koo xam ne julli na ci moom rasulullah alayhi salaam junni yoon nee na sa mbagg ak sama mbagg. waaw dañuy xool ba xam kat moo njëkk a dugg àjjana man ak yow ca buntu àjjana. waaw lii bu ko yetti saa waxee dafay tegtale wane dara jaay salaatu ala nabi fa mën a yóbbu ab jaam. ndax yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla dogalee
mu dem aljanna ca rañaan nga dafa dugg biir àjjana fekk fa Seydina Bilal moo tax yéen saa bi man sabaxta nii yaa Bilal lan nga def yow Bilal ba jiitu ma àjjana ndax daa ne dama fekk teppeti dàll yi ca biir àjjana te boobu Seydina Bilal mi ngi dund Rasulullah yi ci jamono ci saayir waaye loola baatin la Bilal la yóbbu foofu ak ruuxam te moom Bilal sa yëg ko bi Bilal ne ko damay def saa bu sama njàpp tojee ma yeesal te su ma ko yeesalee danaa ci julli ñaari rakka ma xam loolu moo tax jëf jooj daal la xam ne mën naa mu ne ko moo tax nga jiitu maa jëna kon waaw man salla alayya salaatan min ummati képp julli ak salaatu ci sama xeet wi kataballahu lahu hasra hasanatin yàlla bindal la fukki rafet wa maa xanu hasra sayiatin yàlla faral la ci fukki ñaawteef wa rafaahu biha hasru darajaati yàlla suñ borom subhanahu wa taala dana la ci bindal tamit fukki daraja te daraja ju nekk mbokk yi bari na lool rëy na lool màgg na lool fa kanamu yàlla ak ci malayka bi te waxoon naa ci fawzul muti Sëñ Tuubaa nee na dana waral taggu gi yàlla mooy saa booy julli ci rasulullah ak tamit saw tur nekk lu ràññe ko ci rasulullah alayhi salaatu wasalaam saa boo jullee malaaka mi ne ko diw doomi diw julli na ci bee bisu àjjuma sax ak bisu alxames rasulullah yi moom moo lay tontul boppam waaw mbokk yi sallallahu ala muhammad nga xam ne moo ci gën a gàtt bu ko jaam waxee rek saa bu ko ab jaam waxee ubbil na boppam juróom-ñaar fukki bunti yërmande waaye yàlla da lay sopp bu la yàlla soppee malayka yi sopp la mbindeef yëpp lay sopp nee na ku la bañ sañ ngaa kitaabu waat ci yàlla ndam naa féq julit bu la bañ rek am naa féq ku yàlla sopp koo sopput am naa féq nga mënta nekk ku yàlla sopp yónteem sopp te mbokki taalibe yi nan góorgóorlu waat ci salaatu ala nabi bu ci jaam saxee dana dem ba ubbil koy buntu ci digganteem ak boroomam muy xam yu faddu allahu akbar mbokk yi salaatu ala nabi boo ci saxee dana dem ba ubbi la ci xam-xam yoo xam ne mooy dëggi xam-xam moom la ñaa maxarifatu billahi xamee ci jëmmi yàlla ji wala nga ne ilmu la dunya te loolu mooy assurul masun mooy sirrub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ban ñongal mooy sirru ba nëbb ndax boo ne laa ilaha illallah 12 araf la muhammadu rasulullah di 12 muy 24 heures di suba ak ngoon muy suba ak guddi mbokk yi nga dem ci baatinub abajadah wa je ha ta ya ka la ma na sha ha fa da xa ra sa ta za xa za za xa sha loolu boo ko jëlee maanaam ci mbóot moomu abajada gi mooy lépp tey boo demoon ci seexu murabbi bu mat sëriñ bu la koy jàngal danaan la alif dana ko génn cër bi dana la ko misaal ci sa jëmm ji bu ne ba dana ko génn sa jëmm ji ja dana ko génn sa jëmm ji deel gi dana ko ba abajada mat li yëpp boo ko jëlee mbokk yi mu ngi lay jox 5995 mbokk yi lii sax du luñ war di wax ci ay téléphone waaye 5995 boobu mooy liw siddit yi ne ci jëmmi doomu aadama benn bu ci manqué rek boroom dana làggi te mbokk yi lii yëpp ku saxal salaatu ala nabi te góorgóorlu dana la mën na la àggale fu ne ci àgguwaay ba mbokk yi salaatu ala nabi mooy lépp ku ci sax foo bëgg àgg danga fa àgg loo bëgg man danga ko man mbokki taalibe yi ndax doomu aadama léppam rek ay secret la kon nag daam ko ñëw ne rasulullah dama bëgg a xam yàlla mu ne ko man arafa nafsuhu ku xam boppam xam boroomam waaw
ko xam boppam xam boroomam